mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokki ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiterie Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. Mass ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. maa ngi lay nuyu di la fay di la jox sa wàccuwaay Babacar borom DMN TV. macha allah di nuyu internet yëpp macha allah di baal ñëpp àq di baal ñëpp àq. di la ziare di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di la wax naka koor bi bàyyi si jàmm. ñu ngi sant bu baax kay. waaw di la baal àq tamit di la baalu àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu. tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu yeggal ci alhamdulilahi rabil alamin tey ñu ñëwoon fii CNG fekk la fi Malick Ngom ki nga xamante ni le président CNG woote woon fi benn ndaje ñu fekk fi promoteur fekk fi manager fekk fi presse fekk fi ñëpp ñi nga xamante ni ñooy acteuru làmb doon waxtaan nga ñëwoon ñu loolu tuuti rek lan ngeen génnee léegi ci salle bi lu fa yan kàddoo fa jib daal seen biir. non règlement yi nga xam si ni moom lañ circulaire bi ñu defoon arrêté li nga xam si moom mooy làmb ji. donc dañoo defaat benn circulaire di wane ne làmb dañ reprendre incha allah bu koor gi jeexee. première journée bi am muy la 4 avril. Gaston Production di ñaanal ki nga xam ne moom mooy kilifa gi muy Makan Mbeng ak ñu fa jàppale ñëpp suñu borom defal leen jàmm ñu fekk ko jàmm. bëri ñëw bëri ko ci fulla ak ci fayda que le meilleur gagne macha allah. waaye bu loolu weesoo it comme ni nga ko waxtaanee règlement la boo xam si ni yàggoon na fi mais problème mu appliqué ko ci la nekkoon di kii mais dañu xooli lan la ñuy def ba sanction kii bi règlement bi ñu mën koo respecté. mën ko def li nga xam si ni pour lamb ji mën a jeex. pour raison de sécurité pour nit ñi mën a ñibbi si jàmm ak yu mel noonu. xamal lamb dafa weex dunk. waaw te boo weexee dunk dafa am yoo xam ne da nga koy moytu. waaw te tey lu xew da ngay wax ne lamb da ngay gis stade bi fi la nekk. ba lamb dee lamb ba léegi. arène nationale benn incident moo ma sa mooy Siteu Papa Sow yaa ngi dégg. bu ko weesoo loolu combat Sokh Franc. booy bi nga xam si ni mooy boobu dëkk Pikine te fi mu seen i dàqoon ci kawam. yaa ngi dégg mu ñàkk bakkanam. vraiment bu weesoo loolu noonu yeneen li am lépp feneen lay amee. jël ko jiñ ko làmb. ndax damay wax chaque jour rek làmb ñoo weex donc léegi nag damay wax chaque jour règlement la. donc ñu ngi wax ne règlement bi làmb ji. règlement bi moo fi ma sa nekk. man avantage yi ma yor mooy convocation bëri bi première ñi war a bëri premier combat bi seen heure de convocation pour ñëw ci làmb stade bi 15h10 la ñi ngi war a bëri 16h waaw donc problème moom appliqué ko léegi nag appliqué mooy dañu doon wax naan lii ak nangam te làmb dafa bëri ay heures yoo xam ne dañ koy perte te daawul xam fan lay jógee mais ci biir waxtaan bi war nañ ne que lii ak lii bu ñu ko bàyyee làmb dina mën a jeex ñu teel ñibbi si jàmm avant timis ndax làmb daana jeex ñu ñibbi seen kër jëlee fa timis dëgg la yaa ngi dégg donc loolu nekkul loo xam si ni vraiment lu bees la nekkul loo xam si ni lu mënul nekk la lu mën a nekk la en tout cas ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu si jàmm bu baax macha allah am nañ conscience en tout cas waaw am ngeen conscience voilà fa laa doon jëm en tout cas daal lépp li nga xamante ni kii di Malick Ngom waxtaan na ko ak yéen mu jugee ci kaw jàpp naa ne yéen am ngeen ci consensus comme ni nga ko waxee. non Malick ñu nag moom a ci yem ndax dogal bi du dogalu Malick. du dogalu président du dogalu ñun promoteur. donc dogal la boo xam si état la jógee te état moo suñu kilifa ñun ñëpp. te état la may wax chaque jour li mu wax lu xoolu ko pour lu neex Malick wala lu neex Mass wala lu neex Fallou Dia wala lu neex kenn. donc daf ko def pour raison de sécurité sénégalais yëpp. ndax sécurité Sénégal ñun ñëpp la ñor. te làmb ji teel a jeex nit ñi. raaj ko démb yeeg far ko Dakar yi nangam bi ma leen a xàmmee. mën leen a canaliser ñu ànd ñibbi si jàmm yaakaar naa loolu war naa tax ñëpp d'accord ci loolu noonu vraiment. donc am nañ consensus jubóo nañ ci côté yëpp te loolu ñun sécurité Sénégal moo la gënoon lu ñu mën a am. tey tëgg làmb nangam yooyu baax na. mais Sénégal am jàmm réew mi am jàmm nit ñi di liggéey di dem si jàmm ñu si jàmm yaakaar naa loolu dara daax mais bu ñu waxantee dëgg rek làmb
ba lamb dee lamb léegi yi ma la wax nii moo ci nekk boo soo loolu boo ñëwee ci alentour buntu lamb ji am na sécurité boo duggee ci biir stade da gën a am sécurité dëgg la donc nag ñi nga xam ne ñëwun pour seetaan lamb wala nangam taxaw di yàq wala nangam loolu mënu ci dara waaw day lii xew Géejawaay wala lii xew feneen promoteur bi mënu si jël responsable état moo am droit sécurité ñëpp te ñu ngi ñaan état bi gën a def seen liggéey parce que ñoom it macha allah ay jàmbaar te bul jàppal ne am na activité yu fi gën a mag te Sénégal dañoo taxaw assuré seere ko tey lamb suñu cosaan la ñoo ko moom dañoo xam dëgg la tey lamb facteur de développement la dañoo xam dëgg lépp ñun ñoo koy def suñu bopp promoteur bu weesoo stade bi état tabax yaa ngi dégg pour ñu fiy bëree yaa ngi dégg ñu am suñu stade bopp comme ni ñu ko yàggoon a bëggee bu weesoo loolu noonu tey yaa ngi dégg tey lépp promoteur ñoo koy def seen bopp dañoo xam dëgg kon promoteur dafa laaj état ñu accompagner leen dañoo xam dëgg jàppale leen ci ay mesures yu bëree bëri vraiment lan ngay wax ci ñi nga xamante ne sànq dégg naa ñu suluñu ko ñu ni location stade bi warul mën a yem promoteur bu ndaw ak promoteur bu mag ak jour yi kiy tëgg dimanche ak kiy tëgg mercredi li mu war a fay ak ko waruñ bokk Babacar ba si règlement yi ñu wax nii lamb 16h nangam fii avant combat alburax bi passé muy Ama Baldé ak Franc avant combat bi combat semaine boobu combat fem yëpp balaa 19h ñëpp ñibbi na ñun ñëpp ñu woon ci stade ba wala déet tey événement yi tolloo wërsëg moo yëmul dëgg la alburax li mu am ñëpp ko koy yéene di ñaan mu gën a yokk Fallou Ndiaye li mu am ñëpp ko yéene jàmbaar li mu am ñëpp ko yéene Gaston production li mu am ñëpp ko yéene ak promoteur yëpp mais tey yàlla dogal na ñeenti promoteur yii ñoo fi tëgg mu nekk événement muy jàmbaar production ak alburax events ak Ndiaye production ak Gaston production yàlla def na ñeenti ñii ñoo fi tëgg mu nekk événement boo xam ne day nekk événement phare yàlla moo def ñoom loolu mu nekk seen wërsëg mu yéene leen mais tey tollawul ak Ousseyn wala Mass bi tëgg wala Amadia wala benn jandeer wala nangam donc tey liñ fi wax nii yëpp ñeenti promoteurs yooyu noonu la fay laal mais yeneen promoteurs yëpp seen lamb yi balaa 18h demi lamb ji day jeex dëgg la vraiment tey loo xam se ni 4 fois lay am ci saison bi donc tey loolu war nañoo xool ni ñu ko waxtaanee mu gën a oyof ñu ne événement yu mag yi nii lañ koy defee événement yu mag yi nii lañ koy defee teewut lamb nekk ci règlement bi nekkoon bu dee suñu lamb bi la ak yu mel noonu ku si tey yàlla def nga bënn ba mën a fekk ni ñoom Gaston production ak alburax yaa ngi dégg nga dem tënku si règlement boobu noonu mais tey mënuñu jël ki nga xam si nii tey bu tëggoon 30 combats stade bi du fees nga yemale ko koo xam ne bu tëggee 5 combats sa stade du fees yàlla balaa midi mënul bokk dëgg la loolu am na solo wërsëg yemul dëgg la loolu am na solo waaye dañu dem rapidement parce que gis nañ saison bi defoon nga sa première journée si diggante Lo Karim ak Vito ñu ni Mass borom Jolof Events may force ci wewu bëy ñu naan le 21 nga ñu woo loolu laa bëggoon nga ñëwal ma ci Babacar laaj nga ma question bu neex ñëwoon nañ ci def suñu bopp tënd fa mooy Vito ak Lo Karim di nuyu ñaari mbëri di nuyu seeni ménage macha allah ak mbëri ci bëri woon yëpp macha allah waaye tey ñu ngi jëm Tëngéej le 21 avril incha allah mais en collaboration avec benn jeune promoteur boo xam ne comme man ñu ñëwandoo ci làmb ma tëggoon le 4 janvier moom mu tëgg le 8 février muy Seedo production tëggoon Abou Ndiassé ak ki nga xam ne moom mooy ndigal waaw donc dañu def collaboration partenariat parce que mbooloo moo doole te fi affaire toll nii day toll foo xam ne léegi da ngay fusionné ngeen boole seen ay doole pour mën a àgg ci benn niveau bi effectivement donc moom it parce que bi may taxawal combat yi kiwuñ mais biñ ci waxtaanee mu pare pour accompagner ma vraiment ñu ànd si ñu def collaboration donc collaboration la le 21 avril entre Seedo production ak Jolof Events insha allah taala mu nekk suñ première journée fi li nga xam ne moom mooy stade Ngalandou Diouf combat grand combat bi dox si diggante Yakhibou Bambilor nga xam ne xam ngeen ko ndaanoon bëri na fi ay combat yu bëri daan fi ay mbër ay champion kenn mënut koo génn ci làmb ak ki nga xam si ni moom mooy Siteu bu Fass nekk écurie Songane Gueye mu nekk moom it koo xam si ni bëri na fi ay champion yu bëri def lu bëri ci làmb nekk mbër boo xam ne macha allah ci wàllu mobilisation bi si topp mooy ñaari mbër yi dañoo def carrière bu parfait mais amuñu chance bëree grand combat donc ma ne pourquoi pas ni ma maye woon Lo Karim chance mu bëree premier grand combat ma may ñaari xale yee chance pour mu bëri seen premier grand combat mu nekk combat boo xam si nii entre Bambilor la ak Tëngéej ci ku nekk xam ne Bambilor Tëngéej benn la bëri Tëngéej Bambilor yëpp benn bopp la lamb bëri ñooy mayte xaalis sport la tey ñaari mbëri waxtaan naa ñoom combat bi pour ma taxawal ko sax yombul mais bi waxtaan ñoo xam ne lamb la ñooy mayte xaalis ñoo sam te jëlante vraiment mu nekk combat boo xam ne ñu ngi si woo amateur yëpp ndax yaxi bi ñu combat bi mujj bëri fii daan Alpha 2 Tëngéej lay waree te Alpha 2 doomu ndayu ki nga xam si moom mooy Siteu bu Fass donc moo tax Siteu ne man damay bëri ak moom dem jëli revanche ki nga xam si ni attention est-ce que day ñëw jëli revanche bu yomb loolu parce que yaxi mbër la boo xam si ne nii maanaam daa am luy jeexal bëre
waaye dafay bëri koo xam si ne day super daanal kenn mënu ko natt ci bëri muy Siteu ndax bëri na fi ay combat yi fii passé yoo xam si ni àgg nañ ko sori bañ na làmb jeex na mu génn si en tout cas combat la boo xam si ni vraiment ñi ngi si woo amateur yëpp waaye bul fàtte ne Papa Ngane soox bi nga xam si ne nii lu simple am na lu fa def nga xam ne si macha allah daa ba ren ñi ko wuta adversaire amal nañ ko adversaire mooy bëri combat spécial bi dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy Papa Ngane soox ak Bombar bu Tivaouane Peulh bi nga xam ne moom mu joon daan fi yaaxat yi ci journée Bousnakh production donc ay bés la yoo xam si ni vraiment ñi si woo amateur yëpp donc programme bi journée bi mën naa la fees na ndax boo xoolee dal sa kaw war na cee bëre ak ki nga xam si ne nii moom moo di Boy Joola bu Kër Mbir yaa ngi dégg macha allah ki nga xam si ne nii moom mooy doomu lew na war na cee bëri ak Garga ki nga xam si ne nii moom mooy Bébé Xarañ war na cee bëri ak ki nga xam si moom mooy Bébé Waali ki nga xam si ne nii moom moo di nu mu tuddati gay bu kaay baax war na si bëri ak ki nga xam si moom mooy Yaaku Sarr écurie Khalifa Thiaw ki nga xam si ni moom mooy Boy Lay war na ci bëri ak ki nga xam si moom moo di Zarko Bébé Coor war na cee bëre Bébé Mbër war na cee bëre ñaari combat yooyu nag dafa am lu tax seen adversaire ñu kii ko xam naa tey nii dañ monter seen combat mu taxaw mais combat yooyu yëpp vraiment taxaw na pour journée bi incha allah taala waaw incha allah solo xam naa ne dinañ balaa journée bi bu soobee yàlla dinañ seet ak beneen liggéey beneen wax non incha allah parce que dinañ jublu si koor gee la ak yooyu noonu mais bu làmb bu korité yooyu dinañ jublu si préparation ci communication bi def promotion làmb ji vraiment parce que combat la boo xam si ni combat la bu ñu ñor donc ñu si woo amateur yëpp di ci woo nag sponsor yi waaw Katlina borom Tampico maa ngi ko ci woo waaye di nuyu nag wulli waat ambassadeur ki nga xam ne moom moo di Cobra ñu ngi ko si woo bu baax a baax pour mu jàpp si di si woo Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 waaw sama PDC borom général business Ndiaye et frère nga xam ne wàllum pare-brise jënd ak monter ñoo ci mën modification tey même bu pare-brise amul Sénégal boo ñëwee Ndiaye général business Ndiaye et frère dañ na daggal pare-brise montel la ko ba nga jàpp ne pare-brise bi moom moo ci nekkoon macha allah mu nekk ay techniciens yoo xam ñu ngi nii fi nga xam ne moom mooy rond-point tribunal bu Guédiawaye donc ñu ngi siy woo it ki nga xam si nii moom moo di waa Sen Graph nga xam ne si ñoom macha allah dafay jëngu ci li nga xam ne moom mooy conception site internet web ak li nga xam ne moom mooy ay application ay plateforme digitale macha allah ñu ngi ko siy woo bu baax a baax pour mu ñëw jàpp si ñu ngi siy woo it ki nga xam si nii moom mooy Diop Afia Couture nag partenaire ki nga xam si moom moo di Seedo production waaye comme Seedo production dafa collaboré ak Jolof Events donc partenaire u Seedo production mooy partenaire u Jolof Events donc ñu ngi si woo mu gën si jàpp bu baax a baax macha allah ndax moom lu mu ñëwul baaxul macha allah waaye di si woo ñi nga xam si ni ñoom ñoo di waaw 1xBet waaw Papis Dieng 1xBet maa ngi ko ciy woo bu baax a baax waxtaan nañ vraiment am nañ yaakaar ne dinañu accompagner si li nga xam si ni moom moo di journée bi Papis Dieng maa ngi lay waat ci bés bi nga jàpp si vraiment nit la ku baax nit la ku social nekk koo xam si ni macha allah tey bu ko neexoon mu fàtte démb mais defu ko saa yu xëyee bu gudd jotee dina ñëw fi nga xam ne fa la daan toog mu doon àndal muy continuer di ànd ak ñoom yaa ngi dégg macha allah kon ñu ngi ko si woo bu baax a baax di woo nag sama grand Pape Sarr monument Pikine di ko ci woo bu baax a baax mu jàpp si bés bu baax a baax en tout cas maa ngi siy woo ñëpp di sant nag grand Konaté te yii yëpp bu amee tëngeej yii yëpp bu amee ginnaaw yàlla moom la combat yëpp moom moo ko monté di sant Mame Ñaaw di ménager ki nga xam ne moom moo di Siteu nekk fële tëngeej waaye di sant Matar Ndiaye suma papa suma mag di ménager ki nga xam ne moom moo di Yeex Bambilor waaye di sant nag président Omar Diouf nga xam ne tey ànd naa ak man accompagnement ci lépp loo xam ne moom la ñu war def tëngeej ci stade bi yóbbu ba si directeur bi dem mairie defal ma lépp bañ am nañ autorisation bi lépp génn na vraiment mention spéciale président Omar Diouf képp koo xam ne daal jàpp nga si presse bi yéen ñëpp maa ngi leen di woo incha allah ngeen jàpp ci def ci li nga xam si moom ngeen war def macha allah am nañu mbégte nag bu baax a baax li fi wax bu jubee si suñu borom subhanahu wa taala la bu dëngee ñun ñoo matadi ñu ngi baal ñëpp àq di baalu ñëpp àq ci koor gi rawat na ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo Ndemen TV macha allah. jaajëf baax na de xanaa